بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين. mbokku jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene nag woy ci lu ñu soobu woon muy jàng wi la téere muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko yàlla yaram. da ko taalifoon nag ngir jàngale ca ndeslayu lislaam, jàngale ca war gi mu war ci mboolee ma nit ñi ñu wetal yàlla subhanahu wa taala, jaamu ko moom kott, bañ ko utal aw nend ci jaamu gi moom borom bi. yàlla nag ci mbaaxam dimbale nañu ba ñu jël ci téere wi aslaf ba yeggoon ci buntu wi nga xamante ni borom téere bi da ko ubbi déppee ko nag baabu ma jaa fi ruqa wa tamaim, muy buntu woo xamante ni day jàngale li ñëw ci àtte ca di dellu rek ca mocc yi ñuy mocc, waaye li rot ci àtte jóge ci alquran ak sunna jëm ci téere yi nga xamante ni wala gàllaaj yi nga xamante ni li ngeen koy takk wala di ko wékk wala di ko teg. ñu jëloon ci nag aslaf, ñuy fas yéene ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala yeggali di ñaan borom bi nag lépp luñ fi wax mu nekk lu sell loo xamante ni yàlla rek moo tax, waaye mu nekk loo xamante ni njëriñ la ñeel kii wax ak képp ku tàttaan wax boobee. تفضل يا ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الرقى والتمائم. وبعد كلام قال: وعن عبد الله بن عكيم رضي الله عنه مرفوعا: من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أحمد والترمذي. ginnaaw loolee nag borom téere bi dafa rotal aw xadis mu ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Ukaym. Abdullah ibn Ukaym bii muy wax kii jamonanta nag yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaye nag déggul yonante bi, gisul yonante bi, tejante wuñu ba mu mën a jàng ca moom. loolu la kanfore l'islam yi wax ku mel ni al imaamu Tirmidi mu ne lam yasma min annabi sallallahu alayhi wa sallam, moo ni jàngul ci yonante bi. jamononte nañu nag, waaye barab gi mu nekkoon jugewu fa ñëw ca Madina gis yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaye nag jamonte nag yonante bi comme ni ko al Buxaari waxee. moom moomee di Abdullah ibn Ukaym kon bokk day bokk ci du bokk ci sahaaba yi. ku ni men nag ku bokkul ci sahaaba yi, bokk ci taabiin yi, mooy ñi ñëw ginnaaw sahaaba yi wala ñi jamononteeg yonante bi te gisuñu ko. bu ne yonante bi nee na, xadis boobee da am nuñ koy tuddee ci xam-xamu xadis, mooy mursal. xadis mursal la, te xadis mursal dafay bokk ci xadis yi nga xamante ni wéruñu, ndax xamuñu ku dox digganteem ak yonante bi kan la, te moom gisul yonante bi. waaye bii nag xadis bi nañ ci def nank. naam Abdullah ibn Ukaym gisul yonante bi, naam Abdullah, waaye nag jamononteeg nag moom, te moom Abdullah ibn Ukaym da doon bëri di wax ci ay xadis
kataba ilayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi dafa bind salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wala mu digle ñu bindal ko ay ñàngale ñu bind ko ci jamonoom mu yónnee ko ci waa dëkk Abdallah ibn Ukaym moo tax mos na wax moom Abdallah ibn Ukaym mu ne quri'a alayna kitaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu bi ardi Juhayna wa ana gulaamun shaab mu ne bataaxalu yonent bi li mu bindoon yegsi na ci ñun ñu jàngal ñu ko fekk ñun ñu ngi ci ñu dëkk muy ardu Juhayna moom Juhani la mu ne jamono jooju maa ngi nekk aw xale kon nag loolee xadis bi bu bokkee ci xadis yooyu wala bokk dafa bokk ci xadis yooyu nga xam ne yonent bi moo ko bind yónnee ko xeetam bi naam ñoom gisuñu ko waaye bataaxal bi bu ñëwee day mel ni gis nañ yonent bi moo tax xadis bi dafay am atte xadis boo xamante ni kiy wax di jëlee ci yonent bi dafa mel ni dafa gis yonent bi wala mu dégg yonent bi kon boog xadis bu wér la comme que xadis bi wér na nag nañu jéem a xool lan la wundu ci ay jàngale wala boog lan lay wax xadis bi Abdallah ibn Ukaym da ci wax mu ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi nee na képp koo xamante ne lënkaloog na man taallaqa képp koo xamante ni langaamu na shay'an lenn wax jooju mu ne lënkaloo nag langaamu na loolee langaamu googee wala lënkaloo googee wala wekku ci loolee ngay wekku léeg-léeg xol wi lay nekk léeg-léeg cër yi ñoo koy def xol bi nan lay wekkoo ci leneen mooy ne bu demee ba xol bi jàpp ni leneen moo koy njëriñ wala da koy lor mën na ko fanqal lor wala fanqal ko xëccal ko njëriñ loolu lañ tuddee at-taalluq al-qalbi te loole nag laa yajuuz daganul loole yàlla rek lañ ko war a defal cër yi mën nañ ci lënkaleen mooy comme téere yi ñuy jël takk ko ci mbagg tagg ko ci loxo tagg ko ci tànk wala ci ndigg wala ci feneen wala wénk ko ci buntu kër wala buntu boutique wala ci oto wala yu ni mel yooyu yëpp ñaari façon yooyu moo xam xol bi wékk nga ko ci leneen wala boog cër yi wékk nga ci leneen takk ci leneen ñaar yooyu yëpp dafay dugg ci waxu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi fii mu ne nag képp ku ni def mu ne shay'an moo xam lu mu mënti doon moo xam li nga wékk sa bopp yaa ngi ko tuddee jël sa xol bi wéer ko jàpp ni kooko dalay njëriñ wala du njër sëriñ nga ko tuddee wasila nga ko tuddee waliwu nga ko tuddee loo xam noo ko tuddee da ciy dugg moo xamit li nga wékk sa yaram wala wékk ko sa biir kër wala boog takk ko wala takk ko ci kër gi wala ci oto bi wala say doom moo xam loole wëñ la moo xam loole dàll la moo xam loole pontu la moo xam loole béjjën la moo xam loole lu ñu bind ci alquran la aw ko nga takk ko wala lu ñu bind ci ay ñaanu yonent loolu yëpp da ci dugg shay'an la wax lu mu mënti doon ku wekkool dara lenn rek la lenn loolee nag war na nar na képp mboolem seen waaw kooke ku def loolee lan moo ko cee xaar yonent bi mu ne wukila ilayhi loolee mu wekk boppam mooy ni loolee mu jël xolam bi weer ko ci moom wala loolee mu takk wala loolee mu yeew wala loolee mu gàllaajoo mu ne yàlla da koy bàyyeek loolee te nag mbokku jullit ñi ñun xam nañu ni képp koo xamante ni yàlla bàyyee na ko sa bopp wala mu bàyyee la keneen ku dul moom borom bi say mbir du mën a yemb ndaxte nag azimatul umur mbiri ci loxo kenn rek la nekk muy yàlla subhanahu wa taala moo tax saa su ne ngay wax yow la hawla wala quwwata illa billah loolu tax ngay wax la hawla wala quwwata illa billah boo ne la hawla moo ni kenn mënu la jëlee ci benn situation boo nekk métti na jafe na difficile na yomb na yóbbu la ci beneen ku dul allahu rabbul alamin yàlla rek boo woomalee kenn mënu la jëlee ci woomal googe def na nga nekk ku tumranke ku ñàkk abadan boo ñàkkee kenn mënu la jëlee ci ñàkk googe yóbbu la ba nga woomal kenn mënu ko ku dul yàlla
boo feebaree kenn mënu la jëlee ci feebar googe yóbbu la ci wérgu yaram ci aafiya ku dul yàlla boo amee aafiya wérgu yaram googe kenn mënu la ca jëlee yóbbu la ca feebar ku dul yàlla moo xam ca loo mënti nekk kenn mënu la ca jëlee yóbbu la ci beneen anam ku dul borom bi mooy la hawla wala quwwa amul kattan googe ku dul allahu rabbul alamin moo tax yow di jullit ñu yoonal ci l'islam boo diggee kii noddu ne hayya ala salaa ñëw leen julli si hayya ala falah ñëw leen ci texe gi ngay wax la hawla wala quwwata illa billah naam li tax yaa ngi woon ci waañ bi di togg naam wala boog yaa ngi woon ci atelier ba di liggéey wala boog yaa ngi doon nelaw wala boog yaa ngi doon ci waxtaan wala boog yaa ngi woon ci leneen loolee nga nekkoon munoo ca jóge dem wuyu ca jàkka ja wala dem wuyu julli ji lu dul ni yàlla moo lay dimbali jëlee la ci anam gi yóbbu la ci anam yu julli googe waaw kon boog képp koo xamante ni yàlla delloo na la sa bopp wala mu delloo la keneen loolee de mooy sa mbir du yemb mukk du mu sa baax kon loolee lu ci dégg mbokku jullit wi mooy ki wékk boppam ay téere takki téere yàlla da koy delloog téere googee nag mbokk bi munul njëriñ munul lor xoolal Umar ibn al-Khattab ba muy tawaaf di ci kaaba gi xeer gu ñuul googee nekk ci kaaba gi nga xamante ni yoonal lañ ci l'islam boo ca ñëwee ba yegg ci nga dugal sa bopp daal di koy laal daal di koy fóon Omar ba mu ñëwee ci xeer woowee lan la ko wax inni la aalamu annaka hajarun la tadurru wala tanfa lawla anni raaytu rasul allah yuqabbiluka ma qabbaltuka allahu akbar allahu akbar allahu akbar Omar ne ko xam naa ne de yow aw xeer nga rek doo jëriñ doo lor ndax njëriñ ak lor moom waruñu ko fas ci kenn ku dul rabbu samawati wal ard mooy ki nga xamante ni mooy borom asamaan ak suuf si muy allahu rabbul alamin muy yàlla xam naa ne yow aw doj nga aw xeer nga doo jëriñ doo lor te nag bu nekkul woon ni gis naa yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi foon la duma la masa foon loola it la ñuy wax ci téere yi duñu lor duñu njariñ kon boog waruñu ko takk te boo ko takkee yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mi nga xamante ni du waxantu du wax ci bànneexu bakkanam du waxantu nee na mbir moomee la yàlla di bàyyeel te bu la bàyyeeg loole sa dara du antu te bu la bàyyeeg loole sa dara du antu naam kon boog lii mooy waxu yonent bi mooy dalay bàyyeeg loole te bu la bàyyeeg loole comme niñ la ko waxee sa dara du antu naam tafaddal التمائم شيء يعلق على الأولاد عن العين لكن إذا كان من القرآن فرخص فيه بعضهم تفضل يا أخي وبعضهم الذي يريد عنهم المنهي عنه منهم ابن مسعود رضي الله عنه léegi nag mu lay firil lan mooy tamaim mooy gàllaaj yi ñuy takki loole romboon nañ xanaa ñu taxaw tuuti rek ci li mu wax mu ne téere yooyoo mooy wala gàllaaj yooyoo mooy lan mu ne lenn la loo xamante ni lenn la wax jooju mu ne shay'un lenn la loolu dafa ëmb mboolem seen mbir yu ñuy takk mboolem seen moo xam pettaaw la moo xam per la moo xam përëm gu ñuy takk la moo xam lam gu ñuy takk la wala jaaro gu ñuy takk lépp da ci dugg moo xam alquran gu ñuy sotti aw ko di ko takk loole yëpp da ci dugg mu ne nag lu ñu doon takk la di ko takkal xale yi wax jooju mu ne xale yi nag loolu misaal rek la ndax nag téere moom gàllaaj dañ koy takkal xale dañ koy takkal mag dañ koy takkal sax ay bàyyi ma bal dañ koy takkal oto yeeg yu ni mel dañ koy takkal kër kon li mu wax fii alal awlaad xale yi loole misaal rek la mbir mi tënkuwul foofee mu ne yattaquuna bihi al ayn li tax ñu ko doon takkal xale yi ngir nag mu aar leen ci lan ci bët wax jooju mu wax tamit fii ne ngir mu aar leen ci bët loolu misaal rek la loolu benn la ci jubluwaay yi tax ñi takk téere di takk téere loolu benn la waaye léeg-léeg mën nañu takk téere ñi koy takk ngir lan ngir aw tiit gu leen di dal léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek aw tiit jàpp ñu ne yóbbu ko ci diw ko koy ñaanal ko daal di koy takkali wëñ ak takkali téere ne
bu ko takkee tiit googee muy tiit day dañ léeg-léeg dañuy takkal nit téere ñu ne xale bi de moom de day gaanuwaay buy nelaw day gaanuwaay ci kaw lal ñu yóbbu ko ci diw mu wax a wax wof daal di takki téere wala awi téere ñu ne loolee da koy tere mu gaanuwaay buy nelaw léeg-léeg ñuy jaay ca marché ya te ñuy dem ñu utal leen téere ñu takk ko imma ci taabal gi ñuy jaay naam wala boog ñu takk ko ñoom wala yu ni men ca place googi ñu nekk ñu takk ko foofe ngir lan ñu ne barke jaay la da leen utal barke léeg-léeg dañ koy takk ngir lan ngir daw ay seytaane kon boog yemul rek takk téere yemul rek ci lan ci fegu di ci sàkku fegu ci lan ci bët bëri na ñu koy def bëri na ñu ciy ut waaye yooyu yëpp nag mbokku jullit wi neen la fii nag mu ne waaye bu nekkee nag alquran mooy ni téere bu nekkee ci alquran mu wax la junjël la li ñu la waxoon démb mën ni werante am na ci mu ne am na ñoo xamante ni yombalal nañ ko daganal nañ ko ci ñenn ci mag yi wax nañ la wax ñooñu seeni neslaay wax nañ la neslaay yooyu lompañ ga ca nekk ba kenn mënu ci téye naam ci jotaay yu démb bi mu ne ñenn ci ñoom nag daganu luñ ko moo ni téere moom gàllaaj na nekk ci alquran na nekk ci hadith wala mu nekk ci leneen daganul waxoon nañ la démb ne wax jooju mooy wax ju lëng ndax mu dëppook waxu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne bokk na nag ci ñu ne téere moom na nekk alquran na nekk leneen téere gu ñuy takk dara daganu ci l'islam bokk na ci kamfure l'islam boobee di àndandoo yonante gu mag googu di Abdullah ibn Mas'ud tuddoon loon nañ la démb ñeneen ñu dul moom tamit ci saxaaba yi yu demee boobee demin naam tafaddal والرقى هي التي تسمى العزائم وخص منه الدليل ما خلا من الشرك وقد رخص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من العين والحمى ومن nag ruqa bu ñu ne ruqa mooy mocci mooy yi nga xam ne yeneen ni ñu ko tuddee azaim mu ne nag dalil ñëw na mooy lay ñëw na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu seppi nag ci mocci yu xaraami mu seppi ci bi nga xamante ni dafa set ci lan ci bokkaale mooy ni yonent bi daganal na mocci yi nga xamante ni amul lenn ci bokkaale la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fiha shirk yonent bi alayhi salatu wasalaam ne mocci yi de dagan nañu le fekk ànduñu ak lan bokkaale kon mocci gi dagan mooy gi àndul ak bokkaale bépp mocc koo xamante ni ay turu jinne wala boog dimbale koo jinne yi wala boog yu ni mel da ci ànd ci bokkaale boobee dafay xaram waaye nag moccee alquran moccee li yonent bi doon moccee yooyu moom dafay dagan waaw mu ne nag yonent bi yombalal na nit ñi may leen ñu mocc ci lan ci bët bu leen dalee mooy koo xamante ni nit nga ko xool bëtam googee mu ko xool daal di koy lor mu ñu tuddee al aynul mujaba mooy bët boo xam ne dafa yéemu ci nit ci taaram ci mën waxam ci xam-xamam ci lenn lu ko yàlla may mu yéemu ca loole au lieu mu def liñ tuddee ak tabrik ne barakallahu lak yàlla na la yàlla barkeel ba lor boowee du ko dal deful loole ba lor ji doon tookeem daal di dal kookee wala al aynul xaasida wala bët goo xam ne dafa iñaane nit ndax lu ko yàlla may ci poñetu àdduna wala ci diine wala ci place wala palto wala martaba muy ñaane ko loole ba bëtam daal di koy lor yonent bi daganal ci lu ni men ñu moccee alquran ak sunnam xuma loolu romboon na tamit mooy lenn fett la lu mel ni jiit lu mel ni jaan matt la yu ni mel noonu waaye nag lii di mocc yu ñu daganal yemul ci ñaar yi comme nu mu weesoo woon bépp feebar mu xam feebaru yaram yi cër yi wala feebar yi nga xamante ni day dal xelu nit wala day dal xolu nit feebar yi yëpp daal lépp loo xamante ni tuddee nañ ko feebar alquran ak sunna yonent bi mën nañ ko moccee naam والتولة شيء يضعونه يزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته mu ne tiwala nag comme niñ la ko waxee woon démb mu ne mooy benn mbir la boo xamante ni ñoom dañ ko doon def mooy waa ceddo ko dañ ko doon def xam nga
am na ay fan am kenn ci mbokk yi laaj ñu ne dafa am jigéen yoo xamante ni dañuy taafanto ne jigéen di sol yére borom këramam dafa am jigéen yoo xamante ni seen yére borom kër dañ ko bëgg di ko sol ay pantalon waki ay jooki nag yi lu ne dañ koy sol ndegete yow ñenn ñi dañoo jàpp ni loolee boo ko solee booy sol jigéen buy sol yére borom këramam loolu day tax borom këramam gën koo bëgg muy waxi neen di léebooni lëppoon yoo xamante ni dara wéru ci fii nag mu ne la tiwala kon loolee rek mu ne shay'un yasna'unahu lenn la luñ doon def di wax nag waxu taafonto naan loolee boo ko defee day tax ku jigéen ki borom këramam gën ko bëgg gën ko xemme ma wala loo xamante ni bu ko ku góor ki defee day tax soxnam gën ko bëgg waxoon nañ la démb ni loolee buñ ko firee noonu kon bokk loolee day nekk lenn ci njabar mooy njabar guñ tuddee sihrul atf njabar goo xamante ni li ka tax a jóg mooy fekk ñaar ñoo xamante ni buñ leen bàyyee woon ak seen i coobare seen i sago duñu bëggante njabar googee ñu def ko ba ñu bëggante loolee dina ñëw ci benn buntu boo xam ma jaa fi sihr ci buntu boo xam mu ngi ci téere wii incha allah dina ñëw ñuy jàng nag ca loole lan moo rot ci njàngale yonent bi ak alquran ci njabar ak njabarkat yi waxoon nañ la démb ni tiwala boobee am nañu ko firee nii am nañu ko firee neneen am nañu ko firee neneen waaw am nañu ko def mu nekk rek lenn ci mocc yi loolu romboon na démb naam وروى الإمام أحمد عن ويفع رضي الله عنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا ويفع لعلك الحياة ستكون بك فأخبر الناس أن من عقد لحيته أو تقلد وترك أو استنجى برجيع دابة أو عظم فإن محمدا بريء منه. ginnaaw loolee nag mu rotal beneen xadis mu jëlee ko ci mu ne imam ahmed toxal na ko ci téeram boobee di al musnad mu jëlee ko ci Ruwayfi kookee ci kenn ci àndandoo yonent bi muy Ruwayfi ibn Thabit radiyallahu anhu Ruwayfi boobee di wax ni yonent bi da doon wax ak moom salawatu rabbi wa salaamu alayhi ne ko mën naam nga gudd fan mooy ni mën nga am nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yéex a faatu loolu nag yonent bi waxoon ko loolu am Ruwayfi boobe dund nag ginnaaw yonent bi diir gu gudd ndaxte nag mu ngi gaañu ginnaaw gàddaay gi ci juróom fukki at ak juróom benn ginnaaw gàddaay gi juróom fukki ak juróom benn at ginnaaw gàddaay gi kooke dund na ginnaaw yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi diir gu gudd yonent bi ne ko nag boo nekkee ni gudd nga fan fa axbiri naas na nga xamal nit ñi loolee lu muy tekki mooy ni bu nekkee ni gudd nga fan ba yéex a faatu ba dem a dem ba jamono joo xamante ni gis nga nit ñi commencé jàdd nag yoon gis nit ñi commencé dugg ci réer gis nit ñi commencé wuuteeg sama diine gi man yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi bu boobaa nag na nga leen xamal li ma lay wax balaa ñuy tudd loolee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dénk ko mu wax ko nit ñi jamono ju mu demee ba gis nit ñi teggi nañu seeni tànk ca fa ka yonent bi tegoon soobu nañu ci beneen yoon gi yonent bi soobiwul woon nekk nañu ci réer ginnaaw gi yonent bi ndi njub goo xamante ni day nital nit ñi balaa ñuy wax loolee lii rek buñ ci taxawee mbokku jullit wi liñ cey jàng mooy kon boog dafa war ci ñun dafa war ci nit ñi ñu jottali lii di diine yàlla gi hada yadullu ala wujub tabligi shariati llahi jalla wa ala lii dafay tegtale ni dafa war ci nit ñi fa axbir la loolu ndigal la dafa war ci nit ñi ñu jottali diine yàlla gi loolu nag buñ koy wax ci bépp jamono rawatina nag ci jamono joo xamante ni li di réer wesaaroo na li di saggante ci diine wesaaroo na li di
ñii taxaw di laaye biir jullit ñi di leen xippiloo seeni bët di leen deltuwaloo ginnaaw di leen deltuwaloo ci ñu ñëwaat ci yoonu yonent bi néew lool continue jamono ji bu boobaa lay gën a war sax ci nit ñi ñu jottali diine yàlla gi laaye biir nit ñi xamal leen seen diine loole la ñuy wax ci jamono juni men waaye loole la ñuy wax saa soo xamante ni dem nañu ba gis nit ñi soobu ci mbir yoo xamante ni ay pas-pas ay façon jaamu yàlla ay waxin yoo xamante ni dafay jam pas-pasu jullit dafay jam lii di tawxiid dafay xajamal tawxiid dafay yàq tawxiidu doomu adama comme suñu jamono bi comme suñu dëkk gu màgg gii di Sénégal yàlla na ko yàlla sàmm kon boog lii yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax kii di Ruwayfi loolee yemul rek ci mbir yi mu nar a tudd waaye loolee dafa ëmb mboolem seen mbir moo gis mu wuteeg diine yàlla gi moo xam day dellu ci pas-pas yi day dellu ci ngëm-ngëm yi day dellu ci jaamu yàlla yi day dellu ci waxin yi day dellu ci solin yi day dellu ci anam gu mu mënti doon ndaxte nag lislaam dafa ñëw ngir yëwanal mboolem seen dund doomu aadama bi amul lenn walla goo xamante ni ci dund gi lislaam amu ci lu mu ca wax amu ci kaddu kon nag walla goo gis ci dund doomu aadama bi mu teggeeku ci yoonu yonent bi wala boog mu wuteeg li yonent bi jàngale bu boobaa la war mbokku jullit wi mooy nga laay biir nit ñi wax leen jàngale yàlla jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu delluwaat ci xadiisu Ruwayfi lan la ko yonent bi wax salawaatu rabbi wasalaamu bu demee ba gis adduna bi nit ñi commencé jéng nag jaar ci beneen yoon gu teg yoonu yonent bi mu ne ko na nga leen wax lii na nga leen wax lii rek mbokku jullit bi xoolal da nga ciy xeeñtu di ci dégg laye gi biir bi nga xamante ni yonent bi laye biir na ko xeet bi ba ñiy ñëw ginnaawam ay ati at ci ginnaawam yàlla xamal ko yenn ci girawaale yi ñu nekk mu yabal ñenn ci saxaabaam bu ñëw jamononteeg loole lan lañ leen di wax mooy ni nag kenn mënul tëjloo gémmiñu l'islam abadan l'islam dafa war a wax l'islam rek a war a wax nag l'islam dafa war a wax te l'islam rek a war a wax waaw te ñan ñooy wax l'islam doomu l'islam yi muy jullit ni muy man ak yow bokk jullit wi kon nag waruñu bàyyi ñeneen di wax di xappi loo xamante ni wuteeg nag alquran ak sunna wuteeg nag pas-pasu l'islam wuteeg nag jukko waa l'islam wuteeg nag jaamu yàlla gi nga xamante ni moom la yàlla yoonal nañ ko jaamu ñun ñu noppi ne sellaral déedéet l'islam moo war a wax la budda an yusma sawtu l'islam kaddu l'islam il faut ñu dégg ko te nag kaddu l'islam boobee ci yow la war a jóge mbokku jullit wi yaa war a wax loole bu nekkee ñu nekk cam neen am nañu sañ-sañ wax ci diggu ëttu askan wi wax seen baat jub ñëpp dégg ko kon bokk yow mi nekk ci dëgg yaa gën a yella ci wax loole nag ndax nag loole moom la yàlla wax moom la sant wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayr waaw na nekk ci yéen mbooloo ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loole minkum boobu lil jins moo ni jullit ñëpp dañ ci dugg ku nekk nag ak sa aliwe fu mu toll waaw yonent bi ne balligu anni wala waaya jottalil nañ ma kon boog bu nit ñi ubbee rajo ubbi télé ubbi internet bi di bind ci journal yi di wax ci grand place yi di wax ci oto yi di wax ci école yi di wax ci université beneen kaddu goo xamante ni dafay salfañe li yàlla jàngale li yonent bi jàng kon boog yow boo nekkee ca barab boobee waxal kaddu yàlla waxal kaddu yonent bi waxal kaddu l'islam loolee lañ la sant naam yonent bi nag ne ko boo demee ba gis mbiri daal te de neneen wax leen lii muy benn wax leen ni man aqada lihyatahu képp koo xamante ni dem na takk sikkimam lan mooy takk sikkimam boroom xam-xam yi wax ci ay wax yu wute ñi ne lii yonent bi di wax day dellu rek ci ceddo arab yi li ñu doon def mooy lan
mooy ñenn ci ñoom bu ñu doon nekk ci ay xare di jaamarloo seeni biir ñenn ñi dañ doon jël seen sikkim googee daal di koy takk karaw gi noonu takabburan ñu koy def ngir rëy-rëylu ak yéemu seen bopp yonent bi tere lu ni men yonent bi tere lu ni men li tax mu tere lu ni men ndax nduroo la waa ceddo ga te nag l'islam dafa bokk ci jubluwaayam yu mag yi luñ tuddee al maqasid al shar'iyya ci jubluwaayam yu mag yi da cee bokk waa l'islam wuteeg ñeneen ñu dul l'islam waa l'islam wuteeg ñeneen ñoo lépp loo xamante ni ñeneen ñu dul waa jullit ñi ñoo ko jagoo di ko doxee di ko jaamoo mu nekk seeni aada seeni solin seeni waxin seeni defin yow l'islam dala sant nga wuteeg ñoom ndaxte nag ñun rappelé wuñu bay soli yére keneen rafle wuñu bay àbb keneen yére ñun ñooy waa l'islam waaw ñun ñooy waa l'islam ñu am alquran ñu am sunna te ñoo motale yàlla nag nee na wa atmamtu alaykum ni'mati laata loole nee na akmaltu lakum diinakum naam matal naa leen seen diine kon bokk lu ñuy def moo xam ci aada la moo xam ci diine ñun waa l'islam motale nañ ci sëkk ñun kay ñoo waroon di jox nit ñi waroon ñu jël ci keneen lii boo ko déggee lii waa ceddu yi doon def yonent bi tere leen nga ñëw ci dëkk goo xamante ni dëkku Sénégal l'islam yàgg fi lool ñu dem ba jëmmi jamono ji ay nit yoo xamante ni jàng nañu ci seen université yooyu yore seen lijaasa yooyu jàpp ni sori nañu ci jàng yooyu mu jàng tubaab yi ñooñoo dem bay léegi di wax di taalif di wax ci ay rajo di wax ci internet ne dañoo bëgg a delluwaat ca maam ya yooyu nekkoon mooy cedd gu ñu nekkoon bàyyi l'islam bàyyi yeneen diine yépp ndax ñun suñu maam li ñu nekkoon la ñu war a nekk muy waxi nen muy waxi nen la ñu l'islam sant mooy la maam ya nekkoon ci ay ngëm-ngami pas-pas mu wuteeg alquran ak sunna nañ ko bàyyi dañtalu ci comme nu ñuy dañtaloo ci lépp loo xamante ni wuteeg nag alquran ak sunna moo xam fu mu mënta jógee waaw moo xam fu ñu mënta jógee ndegam ndey ak baay yi sukk jur la yàlla wax wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma ndegam ndey ak baay yi sonn kii won na lor diir gu sori sonn ci di jafte wasin la ci anam gu métti nampal la yar la sonn kee di sakku wërsëg ngir dundal la ndegam ñooño le yàlla wax ni bu ñu jéemee ci yow nga bokkaale ma lenn bañ a lank kaare asalmalaak maam yeeg ak yeneen l'islam amul parlo ndaxte ñii ñoo doon sama maam la ñu nekkoon lay nekk déedéet l'islam lu fi wattabatu millata abai ibrahima wa ishaqa wa yaquba looloo fi am topp sama diine baay yooyu muy ibrahim ishaq ak yaqub ñi nekkoon ci diine yàlla looloo fi am kon boog ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne takk boobee ñu doon takk seen sikkim yi ci ay xare lañ ko doon def ngir rëylu yéemu seen bopp l'islam tere la loole ndaxte nag l'islam moom da lay wuteloo ak waa ceddu gi ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne loolee lu muy tecc loolee lu muy gis nga mbokku jullit ñi balaa ñuy dem sax lépp lu wuteeg l'islam ceddo la moo xamante ni amoon na démb ak barki démb balaa ñuy ñëw wala ci jamono ji la am ñu tuddee ko taqaddum lii mooy avancement tatawur lii mooy développement lii mooy muasara lii mooy modernisme loolee yëpp yaa xal islam yaa xutal islam loolee yëpp tuddee ko bu la neexee li ni jahiliyatun jahla lii ak ceddo gu ceddogal lii ak ceddo la moo xam mu jóge tugal Paris la France wala mu jóge Londres wala mu jóge Alaska wala mu jóge biir Ngeexox wala mu jóge Nairobi lépp loo xamante ni wuteeg nag l'islam mu xam taylaam mu am gox gi mu mënta jóge loole jahiliya la tudd muy ak réer la nekk mooy ténèbre la mooy ni ay lëndëm la même bu nekkee ku koy def wala gëm ko wala koy wax mu ngi soli karawaat wala y tuxi Marlboro nay leer ni bëccëg bokk jullit wi
nay leer ni bëccëg naam ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne yeew boobee ñu doon yeew seen sikkim googe li tax ñu ko doon def ngir karaw sikkim googe daal di dëgër naam mel ni kon ñun ñu ñuul ni suñu karaw nu mu dëgëree ñu ne loolee jigéen ñi ñoo ko doon def yenn ci góor ñi nag doon ko def ngir lan muy ndurandoo la jigéen ñi yonent bi tere la loole ndaxte nag l'islam moom dafa ràññetle góor ñeeg jigéen ñi te ràññetle góor ñeeg jigéen ñi loolee matlubun shar'an lu l'islam di sàkku ci nit ñi la l'islam di sàkku ci nit ñi la ku ne ci ñoom muy góor ñi muy jigéen ñi am nga no melokaan gu la yàlla bindee am nga nooy solo am nga nooy waxee ak yu di men am na nooy doxee am na daal lu la yàlla jagleel kon nag waruñu def alxalta baynahuma jaxase leen mélancé leen déedéet jaxase leen mélancé leen réer la dafa wuteeg sharia dafa wuteeg l'islam waaye dafa wuteeg sax al fitra ni yàlla bindee doomu aadama yi ñenn ñi ne déedéet yeew googee ñu doon yeew seen sikkim googee loolee yonent bi tere ko mooy ci biir julli am na wax yu bare liñ ci wax ci firin bi yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi toftale ci lan ne aw taqallada wataran wala képp koo xamante ni takk na watar rombon na ci lu jiitu ñu ne watar boobee mooy lan mooy fit gi ñuy fit am na buum goo xamante ni moom lañ ko takkee buum boobee bu daan dem ba daal di ràpp arab bi dañ ko doon dindi soppe koog bu bees bi màgget gi nag dañ ko doon jël di ko takk ñoom def ko gàllaaj wala di ko takk seeni bayima yonent bi mu ne képp ku def loole salawatu rabbi wa salaamu alayhi wala boog képp koo xamante ni aw istanja bi rajii dabbatin aw azmin wala képp koo xamante ni dem na ginnaaw kër gaanuwaay wala faj aajoom di fompu nag ak lan di fompo li nga xamante ni mooy neefere bay ma yi mooy gëllem mooy xar yi seen neefere yi génn bu ñu lekkee ba pare bay dem àll seen dem àll googe nga koy jël di ko fompo wala boog ngay fompo ay yax waaw gaanuwaay ba pare jëloo morceau wala leen nga jël wala ndox nga jël aw lii di yax bokk jullit ñi yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ñëw na mu weer penga ñëw ci sahih muslim yonent bi tere lu ni mel tere nit ki bu demee gaanuwaay wala faj aajoom mu jël neefere lii di bàyyi may wala boog lii di yax daal di koy setoo fompu ko gaanuwaay gi génn ca moom wala boog dem àll gi nga xamante ni génn ca moom Salman dafay wax mu ne yonent bi tere nañu ay mbir mu ne nahaana an nastaqbila al qibla li gaa'itin aw bawlin mu ne yonent bi tere nañu bu ñuy faj suñuy aajo ñu féetoo lii di penku wala boog lii di penku naam moo xam nag dañuy faj suñu aajo wala dañuy gaanuwaay waaye wa an nastanjiya bil yamin yonent bi tere nañu bu ñu fajee suñu aajo ba pare ñuy raxasoo suñu loxo ndeyjoor aw an nastanjiya bi aqalla min 3 ahjar yonent bi tere nañu bu ñu fajee suñu aajo ba pare ñuy fompo lu gën a néew ñetti xeer mooy gën gaa néew na nekk ñetti xeer jëm kaw aw an nastanjiya bi raji aw bi azm wala boog tere nañu moom it yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi bu ñu fajee suñu aajo ñuy foncoon neefere bàyyi may seen dem àll wala azm wala ak yax di nga wax nag yow mbokk jullit wi li tax yonent bi tere nit ki bu demee gaanuwaay wala faj aajoom ba pare muy jël dem àllu gëlleem
wala xar yeeg seen neefere daal di ko fompo wala boog benn yax li tax loolee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo ko leeral na ni yax joojo bu nekkee bañ koy lekk ki ko doon lekk da cee tudd turu yàlla dafa ne bismillah daal di koy lekk bu boobaa day nekk bu ko sànnee bu ko lekkee ba pare sànni ko loolee day nekk lekku mooy nekk ñamu jinne yi neefere bàyyi ma yooyo mooy nekk ngooñ xontu gi ñuy xontee ñoom jinne yi ñuy xontale seeni war waay ñun dañoo muy war waay ay fasaki ay mbaamaki ay gëllem ñoom it ñu am seeni war waay seen war waay yooyu ñun ay ngooñ ak yooyu lañu am di leen ko xontee ñoom it lii di neefere suñu gëlleem yi suñu xar yeeg yu ni mel ñoom loolee lañuy lekk seeni war waay ñoom jinne yi waaw gis nga yonent bi dafa tëjanteeg benn bis jinne yi wax ak ñoom lu bare waat leen jàngal leen lu bare bokk na li mu leen wax moom yonent bi mu ne lakum kullu azmin dhukira smullahi alayhi yaqa'u fi aydikum aw far ma yakunu lahman mu ne leen bépp yax boo xamante ni jàpp ngeen ko rod na ci seen loxo fekk ki ka lekk ci doomu aadama yi ba mu koy lekk dafa tudd yàlla dafa ne bismillah yéen de boo leen ko jëlee da ngeen fekk mu fees dell yàlla da koy delloo mu fees dell ak yàpp mu nekk seeni ñam wa kullu baara alfun aw ilfun li dawaabikum mu ne bépp neefere bàyyi mooy gëlleem loolee day nekk xont ñeel seen warukaay yi yéen jinne yi yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi daal di wax nag fala tastanju biima fa innahuma taamu ixwanikum mu ne kon boog ñaar yooyu mooy neefere gëlleem yeeg xar yeeg yu ni men nag yeeg yu ni men ak lii di yexi bu leen ko fompo boo leen demee àll boo leen gaanu waaye ba pare ndaxte loolee mooy lekk seen mbokk yooyu di jinne yi yonent bi nag mu ne ñetti yi koo ci gis mu def benn wala ku boole yooyu yëpp na nga leen wax ñooñu nit ñooñu na nga leen wax fa inna muhammadan bari'un minhum na nga leen wax ni muhammad de dañ talu na ci ñoom ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne mooy lan muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ talu na seen jëf yooyu ngeen def dañ talu na ci ñu ne kon boog dañ talu yonent bi mu ngi dellu ci jëf ya ñeneen ñu ne déedéet dañ talu yonent bi mu ngi dellu ci jëmm yooyo taxawee yooyo jëf yu ni mel waaw kon boog lii dalay woon ci biir mbir yi am na ci benn mbir mooy lan am na ci takk téere ndaxte yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi wax ci hadith bi aw taqallada wataran ku jël watar daal di koy takk loolee dafay wane ni takk aw gàllaaj loolee lan moo la cay fekk mooy yonent bi dañtalu ca sa gàllaaj googe waaye yonent bi dañtalu ci yow waaw lii mooy hadithu Ruwayfi xam naa waxtu bi mu ngi dem ñu yam fi ba ëllëg yeggali buntu bi bu soobee borom bi subhaana di ñaan yàlla subhaana mu may ñu tawxiid gu leer musal ñu ci lépp loo xamante ni dafa yàq pas-pas musal ñu ci pexeb seytaane ak ay ñooñam ak larmem ñi ñaan yàlla mu samp Sénégal googe diine goo xamante ni gu mucc ayib la daal di koy taarale suñuy xol ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala kàddoom googe jug ci Sénégal ba noot beneen kàddu waaye sunna yonantaam salawatu rabbi wa salaamu alayhi noot beneen yoon beneen gisin beneen doxalin hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دان بدينه إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته